kooru ren gi jar na seetaan Pathé Mbaye mi ci kër gi doomu yaay pour géwél Ndey Jóob Marème Samb mi ci kër gi Sandini mi ci kër gi Kemal mi ci kër gi ak Ama dañuy ruube e koor gi jar na seetaan e koor gi kër géwél e koor gi jar na seetaan e koor gi jar na seetaan kooru ren gi jar na seetaan mais booy li taxoon moo woo la daal leen dong la mooy instant yi xam nga koor gi ñu ngi ci te mi ngi cate xam nga dëgg de te waxtaan yu daan def conférence bi instant yi jege si na léegi nag problème mu ku ñu waxtaanal yooyu noonu laa bëggoon ñu waxtaan ci loolu dem noonu léegi nag li ma bëgg mooy ñu waxtaan ci bu dëgër bu ba defoon daaw ñu def bu ko raw ndax instant yi ñun ñoo nekk si koñ bi association bi yëpp ñun lañ jiital te ñun lañ ci yaakaar kon ñun waruñu leen a gàcceel benn yoon wax dëgg yàlla xam nga li ma la wax su ma soñoon nga xool ma ban xalaat nga ci am boo xamante ni buñ ko doxalee daal affaire bi dina jàll waaw sawaay loolu nga wax dëgg la parce que umplu woo ne maanaam conférence daaw ba moom kenn xamul lu mu demee te oustaz boo xam ne dafa ñëw trian te ba dañ ko jox suñu xaalis gisuñu ko ñu toog di ko xaar gisuñu ko kan moo ko mujj def benn maara moo ñëw def ko mu jeex léegi nag luy solution bi moom bu fekkee sànni ni am na ku mu xam ñu woo ko téléphone yaa ngi dégg mu ñëw mu jàppale ñu ci salaamaaleykum. yaa ngi bëgg turam waaw man gis ngeen ma njaacaar laa nag fu ngeen ma fekk maa ngi ci biir ndox mi boo yëgal ne ma toog ci comme yow yaa xaw a jox ko mu daaj mais sinon yéen a ngi jàppatu rek wallaaw yéen fu ñu leen fekk da ngeen di jàppatu waaye xam nga rek ngeen mais Ibrahima naka waa yow waaye nekk ci nii rek naka koor gi pro naka waar xaritu xale yi mais léegi nag nag man de fi mu ne nii moom lu ma mën a répété après korité ngir wër programme maa ngi koy répété waaw yow avant tout man xam naa ne moom dëkk bi du ma fi tëgg ndax dañ koy tere ndigal yi mayuma ko waaye bu nu waree am naa ay programme mu génn yoo xam ne tubaarkàlla foofu moom kenn terewu waaw xam naa ne moom yow moom programme moom ci say loxo la nekk yow la fekk baax mais avant tout loolu dañoo am benn programme demee nan benn conférence boo xamante ni moom lañ bëgg organiser ci koñ bi mooy duñ defoon daaw booy programme du ma tëgg programme conférence non du ma tëgg programme conférence loolu moom xalaatuma ko ci kaw at dafal naan programme maanaam dama ne la dañoo yor 3 millions 3 millions waaw xamul suñu conférence daaw bu ni mu demee woon waaw benn kii lañ dem mu triañu lekk xaalis ba te gisuñu ko benn maaraam moo ñëw maa fexe cotisé waat jox ko mu réglel ma ko léegi nag dama bëgg waaw loolu ñu bëgg nga jàppale ko mooy bu fekkee am nga koo xam ne moom oustaz la mën na conférence yëkkati 1 million 500 jox ko yeneen 1 million 500 ñi def loolu yomb na de kooku cotisé naa ko loolu yomb na de mais xam nga lan moo tax ma ne la cotisé naa ko yéen xam nga dañoo nekk ci koñ bi te xamu leen man maay kan man la xam nga loolu boy ñoo boobam de man la sànni ni weñ gu tàng maay lekk rajo soccoo filia man maa ne wooteeg yeeteeg leeral daa manqué te mooy jikkoy njol màkka man maa ne gàtt ak xat ak yaraax moo dëgg Sénégal ndax àdduna manqué xam ngeen kan laa leen di wutal waaw yéen est-ce que xam ngeen ne tonton Pathé Mbaye kan yéen booy dal leen booy dal leen non téléphone bi ak xam nga yow loo lii rek rax si yow kay tama la xam loo tëgg rek rax si përëm tonton Pathé Mbaye bàyyi na tëgg de galan yi tegee na ko ne looy wax lem na ay tobartem ba mu baax mu teg ko ne léegi xam nga ci lu mu ne tonton Pathé kañ laa gëj a gis tonton Pathé Mbaye kañ nga ko gëj a gis kañ nga ko gëj a gis tonton Pathé Mbaye nekkatu fi sax léegi par heureusement programme yi muy tëgg nekkul sax Sénégal maanaam léegi maanaam conférence yi nga xam ne moom lay faral di def nekkul Sénégal Pathé Mbaye bàyyi na tëgg Pathé Mbaye léegi di conférencier bu mag Pathé Mbaye kaay ma xamal la de tëgg mi di ko doon bu boo rek mais ngandub sëriñu conférencier la looy wax ni ngandub oustaz la nit daal boo ko xamul xamoo ko boo ko xamoo ko loolu la xajji mbaw naan ku xamul xamoo moo tax ku xamul xamoo musuma gis ko di bare dalam xool asamaan jërte boo xam ne gémmiñ ngi naa ci di wax jàmm Pathé Mbaye conférence bi yéen xam ngeen nu ngeen def dem leen seen gàlle sangu sol yeneen yére ma dugg côté pa bi wax ko li ma koy wax mbir mi dee 1 million 500 bi ngeen ñëwee ngeen teg ko sama loxo ma jox ko Pathé léegi daal ñun dinañ ñëw waxtaan seen moom waaw ba gën a confirmer ne lii ñuy wax li nga wax ni waaw moo nekk ndax sa waay yow moom da ngay wax rek loolu neex ngay def barke loolu neex ngay def coté naa ko ba pare léegi ñun après ñun dinañ ànd ak suñu délégation waaw ndax ñun rek dañoo jiital mais am na ñeneen ñu nekk suñu ginnaaw waaw te bëgg ñoo def loo xam ne yëguñu surtout jagamaar ji nag ndax xam nga association macha allah góor kese yu ànd na ay xale yu baax très bien yoo xamante ni mën nañoo taaral bis par exemple nan waaw dégg naa da ngaa bëgg jigéen nag te ñi fii ñëw dañoo ay kii lan dégg naa géwél yi ñoo fi gën a bëgg jigéen dama lay wax yonent bi sax duñu ko benn doomu police mi ngi si nag te kooku mooy loolu de dafa li ma la wax rek après kon maa ngi dem waxtaan léegi yow ñu ngi dem essentiel ñëwaat dem leen sangu waaw
bu ngeen ñëwee di ngeen fekk ma itam ma sangu sol leneen pour ñu toog mën a waxtaan wala ñoo ñëw daal da nga fekk nga waxtaan ak moom waaw mais dem leen rek yéen naas jëleen seen yoonu ñun ñu def loolu naas ok merci Effort yi jar na seetaan effort yi kër gewel effort yi jar na seetaan